Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. nuyule ak suñ mbokki diine yi fi teew nga xam ne bii ne dama la wax léegi na la ñemenoo lañ ci li ñu nekk muy li ñuy wax tarixa suufi yi fi teew muy waa Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen ñépp ñu ngi fi daayira Tijaan bi Alaaji Gañ Mbeng jiit daayira Mufawidiina Umaru ila rabbil alamin ñëw na fi ànd ak mbokk jullit yépp indi seen addiya ak seen temps ak seen ñaan ak seen ndimbal daayira Mufawidiina Umaru loolu la wax daayira Mustafsidiina wala Mustafsidaat njiital sëñ Ousmane Diop ak sëñ Mor Fall Cheikh Alaaji Mudu ñoom it ñëw nañ ci turu sa mag yàlla nag fi yàlla yàggal te wér Baye Cheikh Tidiane ak sunu mag bi baax jooju sëñ Moustapha ñëw fi ñoom it ak taxawaay bu rafet ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jot nuyoo daayira xaadir yi Cheikh Madior Dieng ak ñim fi yebal daayira Laayeen yi sëñ Ibrahima Mbeng ak ñim ko àndal ñëpp ak daayira Ñaseen yi ak waa dëkk bii Inka association bi nga xam ne moo nekk fii ci Inka ci diggante sëñ Taala Njaay ak sëñ Naar Seen ñu ngi lay jottali seen nuyoo di la jottali nuyoo association sénégalais yëpp ci njiital Serigne Cheikh Ndiaye di la jottali nag suñu nuyoo bopp muy daayiratu salaam li nga xam ne mboolem île bi ñëpp ñëw nañ ngir yàlla ak yonent bi ak ndigal li nga xam ne bii nag moom la ñu góor yàlla Cheikh Mourtala digal ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal yàlla dolli la wér ak kàttan di la séenu na ngeen diwan tam ànd ak wér ak tal di wax rek ne taalibe yëpp ñu ngi doolee jébbalu di delloo sàkku ñaan ngir ñaari yëf wér mën a liggéeyal sëriñ bi yor luñ mën a joxe addiya loolu jullit yëpp lañ koy waxal di jottali it mbooloo mi ne leen le 23 bii ñëw sa doom dana fi ñëw sëñ Moustapha Sy moom bayet du siñoor danañ ko siyaare ca saal ba ca arena le 23 incha allah ñu ngi ciy invité jullit yëpp rawatina waa daayira salaam ci njiitul Serigne Ngañ Mbeng bu loolu jàllee ñu ngi lay jottali daayira maam jaara yi jigéen ñi ak ñëpp ñu ànd ak ñoom ci njiital soxna Njëbu Njaay ñoom tamit incha allah ñu ngi waajal bisu maam jaara bi lu weesu suba rek danañ sollicité salle bi ngir incha allah ñu mën koo def ci arénal bi ci ñëpp jàpp képp ku ci xam bunt bu ko gën a mën a faciliter nañu ko waxal ñu doolee it sant mbooloo mi ci mobilisé bi nga xam ne bii ne jóge nañ ko Palma arénal Kala Radiada Kala Dor Kala Kuja Inka île bi yëpp rek ku lim juum ba ci sa poobu la Campicafort ñëpp ñëw toog nii ñu def comme su tànk yi dikkuñu ba fii di ko jàng taalibe la koo xam ne kii ne sunu mag ñu baax ñooñu ko yare ñu ñëw fi kon nag dafa mel ne liñ fi indi moo gën fopp liñ fi wut ndax ab yar akub taalibe ndax daf na ma sëñ da dafa na bu ñaar àndee di laaj dara ku yaru ak ku yaroo di booy boo nga jël dara jox ko ku yaradiku day dox tuuti rek wàcce ko ku yar jël ko jëriñoo ko kon nag sunu yar bii ak sunu taalibe gi nañ ko sàmm bu baax tey gën a sàmm tamit sunu ngor bu baax ci dëkk bi ñu ne lii fi nekk lépp ay boga boga dong fii ñu toog nii camp militaire la woon ñu daa fi maaj di fi ci lañ noote réew mi ci lañ dàqee ci fi newoon kon buñ demee ba tey jii ñu toog fi di fi tudd yàlla am fi jàmm ni loolu alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi delloo soññ sunu bopp di leen soññ ci daayira salaam bu baax a baax di leen soññ it ci bis bii bis la boo xam ne bii ne loo def ay fukki at ak juróom jëm ñaar fukki at war nga caa mokkal lu mën a doon kon incha allah ñu ngi lay séenu déwén di ñaan képp ku fi indi jàngoora ak yitte ñoo fi mën a indi tànki dem ak dikk yëpp suñu borom def ko njéggal ak barke ak sutura ñu ngi sant bu baax di leen gërëm li ñu des ñu bàyyi ko sëñ Muniiru mu soññi ñu ci taalibe geeg liggéey beeg
yëpp sa diggante amul ndax gannaaw bi ñu nuyoo it sa mbokk yu baax yi nga àndal ànd bii ne buñ ci tuddee sëñ Abdou Lahad rek mu yóbbaale ñëpp ah bu dee dëkk bi it ak ñi fi dëkk yëpp buñ tuddee sëñ Maniru rek ñëpp doy na alhamdulilah rabbil alamin comme ni ñu bëgg di ñu gàttal ko foofu rek di ñaan yàlla teewe ñu fi di woon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.